هارون وعاصم بفارس وجبريل قادم ورسل خيار حاضرون لفاضليتي وللكون كل وهوان الحمد للجاعل أولياء ورثة الكمل الأنبياء ثم صلاة مع سلامي على النبي سيد الأنام كونوا بلين سندا بنو déglo ma xel te bum di xol tey seetlu boo bëgg a xam sëriñ bi nag ma déglo ma xel te bum di xol tey seetlu kon ubbi leen seen dabi nopp déglo ndax ngeen jëlee fi ay njëriñ tey fatlu caama jasasin di taw suuf ba la jot ci ay mayam te nekk suuf ba buur def ko muy xalifa xayral xalqi enal borom aras ba amral xalqi te wenal na lim yaroon bil kulli yo dara fatal na ab liggéey mooy sunni yo moo fi jëlee rek bidaa te defi njub moo fi delloo si alxuraan ak fiqh yo moo fi sal sariyaat ak tasawuf jëlee fi ay caaxaan te moo di arif sa tumbal la bidoo mi maam saa ndeene jox naa la sa bopp te ànd ak yéene Cheikh Babou nee na ndaw fop ma te fop ma defer ma ba ma bayee ñeneen ñi bañ tardeel ma ndaw yaa gën fi man mbooleem rijaalu laay te xol bi yow la nga faqat billaahi yaa gën si man mbooleem rijaalu laay yaa ma gënal ku dul rasuulullaay déglul ma wax la nag melow bindam ba fa def koyam taroy melow yonen ba nekkul di njool te su dit rabaatu la sewul ni ruj rëy lu tim ku bindu la nekkul di njool te su dit rabaatu la sewul ni ruj rëy lu tim ku bindu la ku jag sa kim tafaat ya jag sa xul ja ku yaatoy janqaay ni roog yenen ba moo fi jëlee la ndëm ji koy sindi jëlee fi naafeq ak yeneen yi saaf ya Cheikh Babou nee na ndaw moo nu bil xol yi jubanti ju koy jox nu yeneen oloom yu daax melo ya moo ma digal wirdu digal ma isbu moo ma digal wirdu digal ma isbu barkeem ba maas ma yàlla far ma jasbu moo ma defal ijaasa wax ko Mansuur doomam ju baax ja yàlla na nekk Maaxuur aarif loon waaja amoon karaama te wóor na waaja mal bila malama fa mu toogoon fa daaru Hibra soxna la yàlla far def naa nu doomi soxna labu dalloon waaja amoon basaasa bu yàlla far ko jël caama bat sasa hillantoon yàlla bon fi Mansuur ndax ku juddu rek di keenu ndey joor jaalullahu min ahlil janna wa kulli mu'minin wa kulli mu'mina sa tumbala bi doomi maam saa ndeene sangu belal bi heesal naa saayeene takaayu na taxawte bul ma faate maa ngi ci seen ginnaaw di faati Cheikh Babou nee na ndaw jox ma la Cheikh joxoon Muhammadu xaali mbaa lu ko mel te yëg ne yow laa faale maa ngi ànd ak kuréel li waj illaahi kuréel bu def si man yaakaar di jëf lillaahi ñaanal ma bur yàlla nu am xaboola tabarke ama jël nu am wusuula gaa yu amul sëriñ ku dul yeneen ba yaay seen imaam ajaban ni rabbi demoo si bàyyi kenn naan aslamtu na bee la yar te lii dul fellamtu demal nga yër ya waaqiitul faraaydi wa rabbi abdaka mina sawaaydi yaa uutu fi way saak maroofo tey furak jiili yu nekk ma foofu yaay kuutalal xasaali yook abul hasan yaa uutu tey xaadim bi yaa di sàmmin koo manaam jëlal wala ubaale say xoomar moo ma gënal koo faale moo ma gënal ñi jiitu ak ñi teew si ak ñee di ñëw ku weddi nang ma seet si
moo leen gënal yéen it bu ngeen ko seetloo tere leen añaanu leen ngeen teewlu ràpp jotoon na réew mi xiif ak rafle ba jaaxle ngam njaboot yi duuna suuxli téereem ba bam matee la xiif gi daaxu rafle juge fii tuuti réew mi yàqu moo fi jëlee njëggam nawet ak noor ya kenn xiifatul taw du nañ fay boor ya moo fi jëlee bi jow di xëy di gontu na baan juróomi at di leb di xontu moo ma terewoo ñaan di dox di hoote di sanni ay peetaaw di wax lu huute sa tumbal bi doomi maam saa ndeene ko jug belel gi maa ngi seleene Cheikh Babou neena bu ngeen bëggee sëriñ ngeen jublu daaro fala kabir ba ne doon nañ muxtaaru fasalikul maxdu manul murabbi majisu bi tam maxdu manal murabbi fasaliku bil jasbil mutadarik ko kay murabbi li jan bi malik dul ne kuy kaala wureeg sëriñ la dul sëriñ boo mën a gis xaarif la sa tumbal bi doomi maam saa ndeene del seeti nañ daaru di heesaleene moo ñu asil file Aliyun nguute dul kon Aliyu laa sakk réew mi fuuti taboole ko alal ak waxaare tijaani ak muridi ñëpp di xaari yaanu dikkee xewal gu kenn duuti tekki la xool ñiilin Aliyun nguuti faaruxan nga ba Aliyun bis fa daaru tudee ko fay turam ya nit ñewaaru Cheikh Babou naan Bilaalu ak ma kaasa toog Suleymaan jox naa la seen maya di yaa di fursan Ibn Affan ak Ibn Awfi moomi dellu na xiita saali moomi xayaat na bis man bis ba maa ko teewe fi yow milis nay ni di nii la siiwe ne yaay muraadu ne kulo murido sarta nga bula fala som ngay wiidu faaroo ko xëye balaa li Makka demal ta ñëw ma jox la mbir mu màgg ba mu demee njëkkee ji tey ba Madina laaj na fa buur kuutu Seydil Madina yàlla ko fadu neena wan ko faaroox mu dal di xam ne xutbul xawsu faaroox booba la dem harmal ci biiru Aliyu wakiilu ta yaakaar ni ma la Aliyu Babou Salam la tabbiyoon ca néeg ba foofa la daan tabbee ka doon yónneen ba mooy tawaaf wa taqudum ñëpp jommi mel ni Aliyu dafa dëkkoon farxam mi ba mooy tawaaf ba tolloog Hajarul Aswadi nekku dan tam Yaasin la dal di wadi jàng na foofa Yaasin qabla rafin moo man ña doon tawaaf bi dooni safin bam sotale la dal di jaari multasim def na fay ñaanam jëmbat fay mbiram bam fa jugee jiru Ismaila la dal di jaari teel rek Mayla julli na fa maqaama Ibrahima jóg jublu sam-sam xaal yooyeme foofa la leer ga tuur mu faat ko médecin ya naan gaaw leen Ndakaaru faj ko bu leen ko def si gaal gi leen mu faatu def leen ci roppalaan bi ndax ngeen gaatu Faaruqu jabaaru ne bum fi faatu Faaruqu jabaaru ne bum fi faatu jox ma sama muriidu yaa mu mitu ba mu dikkee ba teg caar ya tuuti mu boole ko xalal ju mosta tuuti mu di tabax jumaa yi boole jàkka te di xajal rijaalullahi Makka moo tax Omar bégal ko bis fa daaru moo tax Omar bégal ko bis fa daaru dal ka fay xayraat yu jar na faaru ñii liin sa kaab lañu Omar du leen able te du leen jaay du leen maye du leen leble Yàlla ngi jox Omar la faw xusuulu imaami ahlul laxsi lool du suulu xam naa si moom lu jaaduwul waxtaane ndara si wet wala nga lor ka waane boo bëgg a xam palam ci ahlil laxsi hadimatul misli la jungi laxsi sa tumbal bi doomi maam saa ndeene heesal nañ donga te dellu heene ku ngëp Omar ba bu leen ko moolu fu mu mën a jublu dootu am wusulu ndax njortu naa ne faax daf koy salbu te bu ko salbo dootu daje kuy yalbu amee na ñaari mbol de nuurul jalbi déglul ni may waxee ak nuuru salbi yore na nuuru jalbi lil marumi yore na nuuru salbi lil marumi
ku nga pomar tafaale o say daraja faw yàlla fay la fal la jox la maxraja fii lun fi waxtaanu lak adaba kon ngeen baal nu def ko muy sawaaba xam leen loola réer la lii di sawxu te wax jafe alim yi ñooma fawxu ya rabbana bi jaay sayxina Umar حسن لنا القتمة وسوء يستتر عفاه مولاه كسال أولادي وسابي ترى ما لعبادي مؤمنين وكالمسلمين والمسلمات ربي أجمعين ثم صلاة على المختار والي وسابي الأخيار دو كنا بتاي ما كتاس moo fi wuutu Seex ma jafaas ñun ñoñam ñaam nanu saas raasi leen Sëriñ Omaro boo gisee Omar Malakot lii ka buur bi denki ci mbóot doo ko teg ko jug naa soot Yàlla may na Seex Omaro doonte moom mu jiit fa fi gën ndax rijaali tuudu si kenn kuñ ne moom la dégguñ ko fi fenn dil ni siru mais bu naa ko ñaar fukki at waaye daa ko ba mu wér kum saful randul da nga xaat xoolu naa Sëriñ Omaro bismillahi may bëgga door way sadeex alaaji baabu fardu bi may masduuxu sunna la jël tekki ndegum roy na rasul ci lii la sax ba buur bi far ko jox wusul booleeg maqaama yi mu am te duñ jeex danaa la wax yenn cooy balaa jeex ku nuus loon booleeg rijaalu xëy bi weesu na laf daal du morooma maas bi xaaral ma tagg mooy xutbu samaan ba moo man ci ñëpp mooy tiitarub askan ba abo ay taam kulla na bo masakin Seex Baabu ba mu demee la ñépp tiit bis baaxin jinna di jooy nit ñawe dem naan fuñ ñu jëm xar ya dambe mbaam ya dangaax ñoom laa yaram yawmal jumaa la tombe woon cey sunu tiis nit ñi di daanu di fële mu caaxoo ngi fees mag ñaa ngi jooy gune di jooy faatoo ngi naan noppil balaay sa yaay da xam yaa tiijaan ne'mal abdu innahu awaabu buur baa la wax lii te yaay sawaabu yaa jaban maaye maa jag baay abdu bam tàggoo mbar mu mag ma mooy abdu mu ngi naan demal amaana dang ma fekk fi daari dunya mbaa wu jëm laay nekk ba mu demee ba hegg faas lay woote naan ko bii ma ñaan fi wér bul faate moo ngi naan ko ñaanal li ma la sant rabbul wara lum fi dogal ñu sant fii sëri sil hijja moo di demam ba ci fukk ak ñaari ak moo di datam ba wa baada ma axbara lañ fandaañu xibaar ba tiis nit ña waaroo ka bandaañu habibu naan Haaji Omar moo dem tey nit ña jaaxle yaakaar ne diina mooy fay tey ñëpp jaaxle ñoo ngi xilaat Seex Abdu waa alu hajja ñoo yeemoon Seex Abdu fa mbeddi Makka la kabar ñëpp hiimu yaakaar ne kii la bàyyi ja dem daa tëmmu la leen dalal xamal leen ne beetut ko xamoon naa ko lu njëkk tey ñaakuñ ko ñii ne ko jë ñii de laajte numéro ñii de siyaar borom bi naan fas biro bam fa jugee ba ñëw caaxoo ñi dar ko ñëpp na ngi gisee Abdu sargal ko wàcc na ca jumaa ja dem siyaar ko buur bi nang waajam ga ta màggal ko bam toogee ba waxtaan ak mbooloo mi la ñépp dal Haaji Abdu mooy gar mi danaa la wax jëlam wirda ak sëriñ bi nga xam ne kon raw na ñëpp fa buuba mosul njortu ne dana doon tijaani Seex Bamba ko feeñu wan ko Seex tijaani nan demal ci mbër Seex daaru la ñépp xam ne moo wutu Seex fi daari mosul njortu ne dana doon tijaani Seex Bamba ko feeñu wan ko Seex tijaani
tijaani naan demal si mbër Seex Daaru la ñépp xam ne moo wutu Seex fi daari ba muy demat moo ngi waroon welam ba lu njëkk lu la jot mbootam Seex Bamba sëriñ baa nga toogoon booba jumaaja fa baabu ndax Seex Baabu mooy waaja sëriñ baa nga toogoon booba jumaaja fa baabu ndax Seex Baabu mooy waaja ba mu demee xaw tuuti rek mu wees ko sëriñ Moon Njaay la sëñ bi wax mu woo ko sëriñ Moon Njaay naan ko wuyul sëriñ bi bam yeemu naan kan mu xibaar sëriñ bi mu far ko pes naan ko bu ma la jiitu Alaaji Baabu far ko fif moo gaatu ba mu demee naan ko may ma jàpp faarox naan ko tiimal doy na la njàpp ngir dafa laab ci ma u xëy bi te muur demal yëri laa mi yaba loola muur demal yëri laa mi yaba loola muur ba mu tiimee faarox sa ko tariixa ba mu fa jugee la daldi de lu caaxo yaa jaban Seex Baabu ci lii moom Baabul Faydi mooy baabu yombu jukko boolek tabi ak maandu kazalayin Haaji Baabu mooy sannadu daala xibaar ba mooy taseeg yonen ba ahlu Badar ñëpp fa teew jumaaja fi saahirin wa baatinin la leen gis fala amee mboot ya bari yow mi xis ndege gis ga amul faddu fay way di way noonu la way ba mbay demee muy way di way ndege gis ga amul faddu fay way di way noonu la way ba bay demee muy way di way ndege gis ga amul faddu fay way di way noonu la way bam fi jógee muy way di way tuuba liman yu'minu hasal xawla tabban liman ankara hasal xawla salaatullahi wa salaamu saabitun haala taaha moom mi xayril bariya njabootu Seydi Haaji Baabu yal na Yàlla yàggal leen fi lool te may leen bi barakatil Qur'aanil Kariim